ndax Ousmane wax na boppam wax na lu mos da wax ndax keroog ba muy tàmbali mitinu Kër Massar bi nee na leen mosuma wax ci sama bopp mosuma leen a wax may kan dinaa leen wax tey may kan. nee na moom bawol la tukulóor la joolaa la muy ñetti xeet yoo xam ne bi dañoo bëri jom c'est des ethnies d'honneur yu am honneur yoo xam ne kenn du leen jam naa ni xam nga loolu wax na ko ci waxin boo déggee wolof laa wax comme nag moom dafa am jom te kenn du ko jam naa ni Ousmane Sonko buñ ko naree jël si moom du dem loolu moom leer na man gëm naa ne du dem wuy ji bu fekkente ne amul arrangement amul médiation niñ ci war a wax waxuñ ci loolu di ko seetaan ak état bi ñu woo ko mu ne du wuy ji état bi jël si ko man gëm naa ne syndrome Khadim Bousso mën naa am maanaam Khadim Bousso bañ ko jéeñee xam nañ koo tëjoon tijji ko war koo tëjaat mu ne leen bu ma naree delluwaat kaso waatam bu rëy booba waat ne du delluwaat kaso jóge dawee Dakar ñëw làqu si Touba jamono Idrissa Seck la Idrissa Seck bañ ko laajee benn wax bu gàtt la ci wax waxam jooju ba léegi nit ñaa ngi koy fàttale ko dafa ne Khadim Bousso fu mu mën a dugg ci àddina il sera poursuivi traqué et ramené delloo ko kaso te loolu noonu mu ko waxee woon noonu noonu la ko defee maanaam ay force spéciale jóge nañ Dakar ñëw fekk si ko fii ci Touba këram ne dañ koy jël fal force yóbbu ko Dakar la ca xew ñëpp xam nañ ko la ca xew ba tey jii nii bëri na ñum leerul ñii ne nañ force spéciale yi ñoo ko rey ñii ne nañ moom moo xarul boppam waaye daal la mu waxoon moom am na Khadim Bousso delluwaatul kaso bàq yàlla jëm directement n'est-ce pas bii Ousmane ni mu waxee te ma gëmee ko noonu man que nitu jom la nit c'est un homme d'honneur non du doon xaru tabaski daal naru bugg da doon xaru tabaski donte nit ñaa ngi ko koy jéeñ nag mais du doon xaru tabaski du dem ca cin la du dem wuy ji ñu koy rendi la wax man gëm naa ne su demut dinañ ko jël si te buñ ko jël see du dem à moins que laa la wax ñaari condition moo ci am soit mu am médiation bu dëgër bu dox ci diggante bi ñu waxtaane ko ou bien ñi koy jël si nekk ay forces yu professionnelles wala ñu bett ko mais bu ñu fàttee Ousmane mu ngi ñaari feetalam te Ousmane homme d'honneur la encore une fois gëm naa ne am na nu muy demee daal moom dee moo koy gënal dem wuy ji Adji Sarr jàkkaarloog Adji Sarr wala jàkkaarloog ku ñuy wax maître El Hadj Diouf di muy wax muy tontu mën naa nag dem mën nañ ko yedd mu dem wuy ji waaye état moom xam naa ne fa mu taxaw mu ngi fa taxaw suñ ko woowee maanaam buñ ko convoqué te demut dañ koy jël si loolu mooy principe bi waaw te moom gëm naa ne buñ ko jëlsee man gëm naa ne jomam mayu ko ñu koy yeew ak takk ba mu dëgër di ko diri di ko yóbbu fal force di ko teg ci ay kanamu baar Ousmane Sonko xelam góoma du genre boobu daal xam naa nag ñi ànd ak moom mën nañ bañ a gisee man ni ma gisee mën nañ ko bañ a comprendre ni ma ko comprendre waaye man loolu laa gëm de syndrome Khadim Bousso bi moomee xeeñ kon état na def foofu ndànk ndax mën naa gën a jur nag musiba ndax buñ demee di ko jëli bakkan rot fa yàlla tere ñaanalu ma ko état ba faw ilaa yoomi diini day taq ndax bu boobaa nit ñi mën nañ jàpp ne dañ ko rey donte sax moom moo xaru moo tax foofu nañ fi def ndànk daal état bi def ndànk ci côté boobu xam naa lii may wax ni état bi ama ko gën a xam